alhamdulilah mbokk yi yaakaar ji ñu amoon ci présidentielle yi yàlla sottal na ko yaakaar ji ñu amoon ci majorité assemblée nationale yàlla sottal na ko ñu ngi sant sénégalais yi di sant ndaw ñu yoroon seen internet bi muy tiktokeur yi muy ñene ci youtube bi muy ñene ci facebook bi muy ñene instagram muy ñuy bind muy ñuy def ay vidéo lépp di sensibiliser nit ñi di leen wan carte yi di leen wan seen Ousmane Sonko mu sell mi di leen war neen war a def ba suñ borom participer ci ànd ci ak ñun nu gagné ko majorité assemblée nationale rek waay député yi yéen a ñu mën a sagal rek waay député yi yéen a ñu mën a dimbali takkaat leen seen i jàññi Sénégal gënal leen seen bakkan Sénégal gënal leen seen njaboot Sénégal gënal leen seen yaram ngeen xool li Seydina Ousmane Sonko def ci 8 pôles yi ni mu ci daj ànd ak ki nga xam ni mooy chef de campagne ñu di ko way Fadilou Keita mention spéciale taxawaay bi rafet na suñu xel dal na suñu yaakaar yokku na te gën naa dëgër yàlla na ko yàlla mottali yàlla nag mooy yëkkati nit teel ko boppam waaye mooy yëkkati nit daanele ko boppam yàlla mi nu yëkkati ànd ak ñun ci principe bi ñu bëggoon yàlla na yàlla gunge nu ci projet bi yàlla na yàlla aar leen yàlla na yàlla taxawu leen